ngërëmal buur bi albaari bi aji bind fanzur na nga dem seeti ko ak yow sama bokk fii junnatil muridi ci junnatil murid li cheikhina ñeel sunu sëriñ alxalifati kay xalifa ar rachidi kay aji jub Sidi Muxtaar moom nee na wax ju mujj la tànn maanaam kamel ne wax ca kaw moo gën ci moom kamel ne wax ci suuf moo gën ci moom te bañ a dog rek ne nanga ma gën daldi bàyyi teqale boobu daal moom la Sidi Muxtaar moom tànn yal na ko yàlla doolee gërëm man nga ko seet nag ci téere bi ñuy wax junnatul murid waxudda limeef na min aadaabi zikri zaakiri mu bokk ci teggiini tuddug aji tudd yàlla jowoosu xabdin tooguk ab jaam mooy jekkik ab jaam fii makaanin ci béréb taahirin bu di aji làpp mustaqbilal qiblati mbir mu muy ay jublu qibla za tarabbuin tey boroomuk ferankalaayu aw mutawarrikan wala muy aji pooju maanaam tooge poojam kaman ni ki nga xam ne salla julli na faay na nga wattu ne bokk na ci tegg yi ni ko tudd yàlla nag barab ba muy toog di tudd yàlla mooy béréb bu laab bañ am sobe te moom ci boppam mu jublu xibla mooy bu nekkee màkk ak la ko wër mën a jàkkaarloog jëmmi kaaba gi tey jàkkaarloog jëmmi kaaba ga bu nekkul foofu nag mu seet wet ga nga xam ne fa la kaaba ga féete mu toog jëm foofa jublu xibla mooy jëm fa nga xam ne fa la kaaba ga féete ba tey sopp nañ mu farankalaayu wala boog mu tooge poojam ni ki bu dee julli ko léegi dañuy sopp mu bañ a toog ci ay tànkam njakkikaayam àgg suuf te ay tànkam mu génnee ko ci wetuk ndeyjoor toogin woowu nga xam ne sopp nañ koy julli tooge ko ba tey koy tudd yàlla sopp nañ mu tooge noonu mbaa boog mu faranklaayoo tayyiba raihatin mbir mu muy aji teey ak xet indi ngir laa taxloo du wéet majaalisul zikri jataayi tudd yàlla ida ma najloo ndeem dananu niir maanaam ndeem dananu seet du doyet xanil malaayikati walis ay malaaka bistimaahin ci sababu déglu wa mu'minil jinni ak ay gëmmi jinne yi xalal ijmaahi ci dajek fóore yi bokk na ci teggin tudd yàlla gannaaw bu béréb ba nga koy tudde laabee nga boole ca yow ci sa bopp nga amee xet gu neex béréb ba itam boo ca mënee boole mu amee xet gu neex moo ci gën ndax nee na fu ñuy tudde yàlla moom li ci ëpp rek du ñàkk ay malaaka yu ñëw teew fa ak yenn jinne yi gëm yàlla ñëw teew fa bëgg a déglu tudd yàlla googee ñu tudd kon nag bu ñu sañoon rek moom ñu tudd yàlla fu mu toll xetam di neex béréb ba nga xam ne fa lay tudd yàlla itam xetam di neex boo ne waxudda limeef na nga cay teg ixlaasul fata sellaluk cam sa soo ne nag waxudda na nga limaale nga teg ca ixlaasal fata bi tasfiyati azkaari yi ci sellal ay zikaram min kulli shawbin ci gépp rax mooy lépp lu koy rax fadriya na nga xam sopp nañu ba tey booy tudd yàlla gannaaw ba nga jiitalee yéene ju sell yàlla rek tax ngay def tudd yàlla gi sopp nañ nga boole ca baati sikkar yi nga bañ caa rax dara lu ci bokkut ba ngay noppi da nga yem rekk ci baati sikkar yi bañ caa rax jenn wax ju ci bokkut ba ngay noppi foofu nag nun taalibe yi nga xam ne
yàlla nu xéewale sëriñ bi xéewale nu mbindi sëriñ bi niki xasaayitam yi war na noo amuk teewlu foofu bu baax a baax ndax sëñ bi dafa ñaan yàlla gannaaw bu alquran ak waxi yonante bi jàllee ay waxam moom sëriñ bi gënal yàlla ak yonante bi jeneen wax ju bokkut ak waxam te daa waxoon ne moom lu muy ñaan lu ne suñu borom da koy may ba noppi ne ko nag ñaanal xam ne kon ba muy ñaan fekk na yàlla may ko ba noppi kon mënees na ne waxi sëriñ bi gannaaw bu nu tegee fee waxi yàlla ak yonent bi moo féete kaw ci xeeti wax yu ci des kon jàng ay waxam moo féete kaw ci xeeti zikkar yi gannaaw boo weesoo lu bokk ci alquran ak hadis loolu tax nag nu war di ormaal ay waxam buñ koy yëkkati bañ caa rax dara lu ca bokkut te it di ko daajin woo xam ne su teewoon bëgg ca xolam sedd ca te di moytu xeeti yëkkati yi nga xamee ne ku ne xam na ne moom bu sëñ bi teewoon kenn du ko ñemee yëkkati ci wetam ñi nga xam ne dañuy def ay daaira bëgg xumbal moom ku ñëwoo nga di leen jàngal xasiida li ci ëpp moom doo mën a sellal daa mel ne moom faaw rek nga topp ci ñoom nañu bëggee waaye nag ñi nga xam ne ñoom dañuy jàng rek ngir yàlla ni ki waa mawlid bii nga xam ne ñoo nekk ci daarul mooti nga xam ne guddi altine gu ne dañ koy mawlid ak fu ñuy fàttalikoo ku génn àdduna nga xam ne yëkkati ba dañ caa jublu jaamu yàlla yu mel noonu moom war nañ koo mën a sàmm bu baax a baax ba nga xamee ne daaj ya ñuy daaj day ànd ak orma ànd ak teggiin kenn du ca xeebat dara kenn du ca sikk dara nga xam ne bu fi sëñ bi nekkoon it moom noonee ñu waxee duñ ko yokk duñu ko wàññi kon waa mawlid bii nga xam ñoo nekk ci suñu dëkk bi moom jaadu woon na guddi gi ñuy jeexal saa yu nekk ci ay bis gu ne muy guddi altine ci yëkkati waxi sëriñ bi ñu yem rekk ci daaj yi nga xamee ne amul dara ci luy nuru po mbaa yuuxu mbaa lu koy nuru yem rek ci daajub waa bayti wala daajub waa kër sëñ Masamba ak bépp daaj boo xam ne rek ëmb na lépp luy orma ak teggin te bañ caa boole dara lu ca bokkut guddi dafa yàgg loolu la tax a bàyyi say nelaw nag war nga caa góorgóorlu ba lépp la nga cee séentu am ca ci coobare yàlla am na daayira boo xam ne xawma benn la xawma du benn ñooy faral di jàng ci barabu borom daaru nooti bi ci bisu ajjuma ñoom jàng mi ñuy jàng mu yéeme la mu am teggin la mu am orma la mu dara raxut la moom ci boppam nee na xasaayitam yi day yëngal xoli malaaka yi yanu aras xasaayid yi haajat quluubal xamala lil harshi wa hiya busharun lil kamala moom ci bopp mi sax dañoo jëlale keneen waaye daanañu yëkkati xasaayid yi ba moom ci boppam mu amee xaal jóg mel ne ku teg njëxam du xamati ci boppam dara mel na ne ba dañ koy delloosi mbaa boog bu dee delloosi day laaj ana yoon wa mel ni xamatul fu mu nekkoon loolu lépp màggaayu waxam la rëyaayu waxam la rekk ju yàlla ci coobareem jëfe ci moom jëfe ko ci ay waxam ak lépp lu aju ci moom kon nag ci gàttal képp koo xam ne daal bëgg ngaa liggéeyal sëriñ bi ci xasaayitam yi na nga jéem rekk boo dee yëkkati
nga ànd ak ormaak teggiin ci waxin ak defin ba nga xamee ne bu sëñ bi den nag yow mu wóor la ne mi ngi jàkkaarloo yow di dégg ngay jàng ay xasaayitam du ca xebat dara xolam da cay sedd mu bëgg ca noonu daal bu ko kenn ku ne sàmmoonte rek mu baax wa in takun dem na ngaa nekk mubtadi an di koy door a tàmbali man nga ne mubtadi an di aji tàmbali waaye benn la fan na fiyu dàq ga aw laa moo gën a yey bi ko ci yow mahat ta'zimi ànd akuk màggal yaa uxayu yow sama mbokk ba laa ilaha illallahu ci wax ne laa ilaha illallahu wa muntahi aji àgg ja nag moom muxtasirun aji yam la mu aji gàttañ lu la billaahu ci baatub allah rek bu fekkee da ngay door aw ci yoon wi soobu ci yoonu zikr lu gën ci yow mooy ngay wax laa ilaha illallahu di indi baat bi noonu ba mu mat su fekkee dem nga ba àgg nag du aajoo ngay wax laa ilaha illallahu jépp man ngaa yam ci baatub allah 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 rek nga xam ne kon kii door a tàmbali ak dem ba àgg mu wute nañu wa kashfuna sunu guñ asraarahu secret ya laysa yaliixu du yell xunaa fii li kaw ni sirrihi ngir nekku secret ba baxaran diggeej xamiqan guy aji xóot nga xam ne fa man yuridu ku namm kashfa allazi wuñ la nga xam ne tadammana làmboo na ko yu talliq day pase adduniya àdduna talaaxan pase bayinan bu di aji bir laa ilaha illallahu dafa bari ay secret lool yoo xam ne nee na secret yi dafa xóotu xóot bare bari ba nga xam ne jaaduwut ñu koy jéem a wax fii ku bëgg nag yàlla wan la secret yooyu da ngay fase àdduna wan ko gannaaw dëgmal sa boroom sax ci tudd turam bu màgg woowu di séentu nag mu wan la secret yooyu nga xam ne am lu yemukaay lu mu la ci wan rek man laa dolliwaat ba nga gis lu la gën a yéem asraaruhu ay mbootam mooy ay secretam axfa ñoo gën a nëbbu min an tuktaba ci bu dee fi leen bind fii saxiifatin ci ab téere wala nga ne ci aw kayit li koy di tasarrufin ñeel képp kuy boroom ak soppaxndiku bal li fi nekk kay innaha naka ñoom secret yooyu tonaalu def na leen amee bil muqaabalati ci ak jàkkaarloo wa bil mushaafahati ak ci wàqante ci tom mooy gémmiñ ak gémmiñ làmmiñ ak làmmiñ lal mujaadalati kenn du ko amee ci béejonte mooy dàggenteeg werante laa ilaha illallah li mu ëmb ci secret làqu na làq goo xam ne àgg na ci yowwu teg ñu koy bind ci aw kayit mbaa ci téere ña yàlla may ñu amuk soppandiku ci biir nguuram gi canam ko soobee moom yàlla ndax jëkk jëmm ju mel noonu rek nga xam ne yàlla may na ko soppandiku gu demee noonu rek dana ko wóor ne secret yi baatub laa ilaha illallah ëmb jombante nag ñu di ko bind ci aw kayit mbaa ab téere xanaa kay ki ko bëgg a xam day jàkkaarloog ka yàlla may mu xam ko bu koo ko seetee ne moom mi yelloo na mu xamal ko ko rek waaye nag kenn du ko amee ci bari weranteeg bari coow déedéet bari teggiin ak jeex ci wut ngërëm rek bañ gis na yow mi yelloo nga ko rek ñu xamal la ko moo tax mu teg ci tonaalu def na leen amee bit taslimi ci wommatu wal mujahadati ak jihaad laa bil munakadati du ci ak weddente
wal mubaaxadati akuk sorenteeg sëriñ si donaalu def na leen amee bi ixtilaafi nafsin ci wuuteeg bakkan waxawoon ak bànneex laa bi diraa i kulli man du jaageenu ci xeeb képp koo xam ne xawaa làq na sabaqan ak raw secret yi baatub laa ilaha illallah ëmb ñu ngi koy amee ci nangoo womatu jàpp ne loo mënut am na ku yàlla may mu man ko loo xamut am na ku yàlla may mu xam ko foo jotiwut am na ku yàlla may mu joti fa gëm ne loolu mën naa nekk nag xeeb képp koo xam ne xawaa làq na sabaqan ak raw secret yi baatub laa ilaha illallah ëmb ñu ngi koy amee ci nangoo womatu jàpp ne loo mënut am na ku yàlla may mu man ko loo xamut am na ku yàlla may mu xam ko foo jotiwut am na ku yàlla may mu joti fa gëm ne loolu mën naa nekk nag nga sax ci di jihaad ak sa bakkan ak sa bànneex ak seytaane àdduna ci noonu la ñuy amee secret yi baatub laa ilaha illallah waaye jekki di weddenteeg sëriñ si jàpp ne loo xamul rekk keneen xamu ko loo mënut keneen mënu ko foo jotiwut keneen jotiwu fa jàpp ne kon mën ngaa beru rekk te am na nga bëgg déedéet neen loolu moom dalay xañ rekk secret yi waaye da nga soreek am ko faaw daal moom da ngay jiyoonteeg sa bakkan bañ ko topp ci la ko neex teg ko ci dëgg jiyoonteeg sa bànneex bañ a xeeb nag kenn su ko defee koo gis rafet ci moom jort jàpp ne mën ngaa dolli ko ci moom ci nii daal la ñu amee secret baatu laa ilaha illallah ak xeeti njëriñ yu bare bare wa afdalul aqwaali ngën gi wax ya fil maraami ci càkkuteef la kalimata shahadatul islaami mooy ñaari baati seeres lislaam fa ko man képp koo xam ne zakaraha tudd na ko mu'taqidan mbir muy aji fas madmunaha la mu làmboo daxala mu dugg jànnatan àjjana xadan ci ëllëg li gën nag ci li ñuy wax ci làmmiñ mooy baatub laa ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam tey def leen ñu wooye ko ñaari baat jàppe laa ilaha illallah benn baat muhammad rasulullah ab baat moom it muy ñaar léeg-léeg itam ñu boole yaar yépp jàppe ko benn ndax mënuñoo tàggoo faaw rek yaar yépp lañuy boole gëmandoo jàppandoo mbaa du baax baat boobu moo gën lépp lu aw làmmiñ di yëkkati te ku tudd baat boobu te ànd ak pas-pas maanaam gëm la mu ëmb daldi dem ajana bu fekkee defaatoo leneen loola ca tee dem laa ilaha illallah li mu ëmb mooy amul jenn jëmm joo xam ne dafa doylu ci boppam sëkk aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn ku may yàlla te moom nag képp ak lépp ak fépp ko aajowoo dara mbaa kenn mbaa lenn mënu koo wan gannaaw dem ci kaw loolu nag muy jëmm joo xam ne moom rek moo yeyoo ñu jaamu ko jaamu ga am njariñ ñàkk gaa jaamu am lor mu daldi yebal nag jëmm joo xam ne mooy xamle na mu bëggee ku na ko jaamoo kooku nag mooy muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xasbuka war na laa doy fiihaa ci baat boobu ni annaha naka moom tudd a def na ko wooye tamana
jannati rabbina njëgug àjjanay sunu boroom li daf xiyaa ngir ak fegam fitna ay fitna wa annaha ak naka moom tudduxaa def na ko wooye bi xisnillaahi ci sangis yàlla muy kaaraangel yàlla fal hajj na nga soxlawoo ba dikrihaa ci ak tuddam bila tanaahi ci lu dul daytal maanaam ci amul yemukaay ñu wax ne baatu laa ilaha illallahu mooy njëgug àjjana loolu rek doy na sëkk ci njëriñul baat boobu ndax lu ñu ne mooy njëgug àjjana loola moom lu yem ak moom du yomb te it daañu ko wooyee nee na kaaraangeel yàlla maanaam baat boobu boo tudd rek yaa ngi ci kaaraangeel yàlla yàlla aar na la ba dara du ko mën a bëtt ñëw lor la kon nag na nga saxoo tudd baat boobu rek te bañ a bàyyi xas bu ko war na laa doy ay don ba tey am na man naka ka nga xam ne laa yadkuru du tudd bi xaa ci baat boobu am nañ ci ak tey fa innahu naka kooku laa yu daru defu ko ngàntal maanaam duñu nangu ngàntam aw layam bal li fi nekk xaysuma ya ba fu mu fi bañe xan zikriha wëlis ak tuddam abadan faaw fa innahu naka moom yokku salu def na ko rey kufran reyu kéefër doona xaddin ci lu dul reyu kétan ba tey ne li lay xamal ne baat boobu kat rëy na lool lool mooy dañu forcé kenn ne ko faaw nga tudd baat bi ndax gëm ci xol lay nekk kuñ forcé nga ne gëm naa te fekk na gëmoo itam du am solo dañu forcé kenn ci faaw nga gëm ni lislaam dëgg la tudd baat bi moom la alquran di wax ne laa ikraha fi diini qad tabayyana rushdu min al ghayy li wax ñi nag mooy ku xas tudd baat ba noppi dañ boole ci waa lislaam nag nga bëgg caa deltu gannaaw wax ne yow gëmatoo baat bi mbaa nga weddi leneen ci lislaam loo xam ne ñëpp xam na ne moom mënu caa ñàkk ni ki julli ba ramadan ba leneen ak kooku moom lañuy jàpp ne dafa murtad maanaam dafa génn ci lislaam te lislaam li mu wut nag bëgg ba noppi xam ay secret xam secret jullit ñi bëgg génn daal dem kooku moom dañ koy may ñetti fan mu tuub la mu gàntu woon mu nangu ko ñetti fan ñi matee te nangu wuta deltu gannaaw ñu rey ko reyu kéefër mooy jàpp ne moom daa weddi yàlla rey nañ ko kenn du ko sang kenn du ko sang kenn du ko jullee kenn du ko suul ci armeel jullit ñi ña ko daan donn ci yoon duñu ko donn waxazamoo màggal nañu basmalatan bismillahi rahmaani rahim wa xawxalatan ak la xawla wala quwata takbiratan ak allahu akbar xadbalatan ak ahmadu billah mooy muslu seytaane ñaan yàlla musal la ca wa xamdalatan ak alhamdulillah qul waxal wa salaatan ak julli ci yonante bi wa kazaaka naka noone xasbalatun xasbunallahu wa ni'mal wakil wa mitluha seenum kem la istigfaaratun ak sàkku njéggal muttasilatun gudi aji jokku baatub allahu akbar ak baatub subhanallah ak alhamdulillah ak la hawla wala quwwata illa billah ak bismillahi rahmani rahim ak xasbunallah wa ni'mal wakil ak istighfar maanaam sàkku njéggal ak baat duñ ko mën di defee rek ak julli ci yonent bi yooyu yëpp dañuy xeeti sikkar yoo xam ne dañoo yaatu lool lool te bari ay njariñ lool lool mooy koo kenn ku ne bindoon na ci ñoom laxaa ñeel na ko fawaa'idu ay njariñ maxsuusatu ñu duñ jagleel bihaa ca moom liman ñeel ko nga xam ne yujaahidu dana jihaad wa kullu kenn ku ne bindoon na ci ñoom laxaa ñeel na ko
asraarun ay mboot kashafaha yoo xam ne wuññ na leen maanaam feeñal na leen fi suxufi ca téere ya al axbaaru fóore ya wal koolu kenn ku ne itam min xaa ci ñoom xadda ba daa feeñ na laxaa ñeel ko tamarun meññet fa kullu man képp koo xam ne janaa watt na laxoo ñeel meññet moomee naa la mu am alwatara pajug aajo mboolem xeeti zikkër yi mu wax la ne ku ci nekk daa amee njariñu boppam yoo xam ne moo ko jagoo soo mënee bëreeg sa bakkan rek bay def xeetu zikkër boobu daldi am njariñ yooyu ba tey kenn ku ci ne dafa amee secret boppam yoo xam ne boroom xam-xam yu mag yi daañu ko di faral a wax ci seeni téere ba tey kenn ku ne ci ñoom dafa amee meññet moo xam ne mënees na ko caa watte maanaam kenn ku ci ne am na meññet moo xam ne booy saxoo zikkar baat bi moom nga cay mën a watte loolu nag lay bëgg a teqale benn benn laa ilaha illallah moom mu waxoon ne ay secretam deesu ko bind ci téere moom lay jëkkee waxal la ci benn njariñ ci boo saxoo di ko zikkar fa samaru tahlili meññetum wax laa ilaha illallah tawxiidun moo di ak wéetal yàlla sama goog yëkkatiku na lil aarifiina ñeel way xam ñi yàlla xaalahu wax na ko man ka nga xam ne alima xam na li anna tawxiida zawit takallumi ngir naka tawxiidu waroom xilmul kalaam xawaahu làq na ko kullu muminin jëpp aji gëm wa muslimin ak bépp julit baatu laa ilaha illallah taqoo ko sikkar moom te lay may nga àgg ci tawxiidub ña xam yàlla ba seen kumpa denca ndax tawxiidub rek gëm ne yàlla am na mel na melaw mat wu ne mucc na ci melaw manki wu ne tawxiid boobu moom ñëpp ko am boole ñu gëm yàlla am nañ ko xëy nañu wute ci kee mën koo teqale kee du ko mën a teqale rek waaye ñëpp ko am waaye nag tawxiid boo xam ne ni nga xamee ne moom nga gëmee ne yàlla rek moo fi nekk ak jëfam leneen nekku fi ak nga ci mu sax ci sa xol fees la dell ba nga xam ne mën laa gis ku may moom mën laa daj lu may moom loolu mooy tawxiidu ñi xam yàlla tawxiid boobu nag mooy li ngay amee ci saxoo zikkara baatub laa ilaha illallah tamaru takbirin meññetum wax allahu akbar wa hamdin ak sant yàlla xaddu jalaagoog feeñ na ta'zimuhu moo di ak màggalam wa shukruhu akuk sant moom yàlla jàlla màgg na xalaa kawe na wa quwwatu rajaay ak kattanuk yaakaar ga wa taxbiibu ak sopp ga xëy na taxbiib da ay maxnaam almahabatu mbaa nga ne boog wa taxbiibu ak sopploo ga fa inna kulla muxsinin naka jëpp aj rafetal mahbuubun ku ñu sopp la ne taqoo nag baatub allahu akbar di ko sikkar rek muy bari li mu lay jural mooy da nga yëkk ci sa xol màggal goo màggal yàlla ak fonk goo ko fonk te yàlla te sunu boroom nag ku ko yëg yëgug màggal ko fa sa kàttan yam rek mu dal lay yëkkati ba nga nekk ca kaw li kaw kon nag yëg màggaayu yàlla ci sa xol lu réew réew la te saxoo si karo baatub allahu akbar dana koy maye bari la sant yàlla nag niki alhamdulillahi rabbil alamin ak bari ko tudd ci turam yi nga xam ne dañuy wane